salaamaaleykum wa rahmatullah sama gars yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura yàlla ñu ko yàlla boole defal bu ko defee rek ñu continuer liggéey bi ñëw ci panneau yi incha allah comme niñ ko daan defee rek bu soobee yàlla ñu jox leen ay quelques leçons après ba fan yii rek incha allah ñu ngi jégalu ci gëj a dugal vidéo léegi panneau bii nga xam ne mooy panneau virage ci tubaab mooy yoon bi dafa jàdd. boo gisee panneau bu def nii yoon bi dafa jàdd ci sa ndeyjoor tali bi boo demee ba ci kanam tali bi day jàdd ci sa ndeyjoor boo gisee tableau bii rek yow mi nga xam ne yaay dawal tableau bii nga xam ne dafa jàdd ci sa ndeyjoor boo gisee panneau bu mel nii ci yoon bi nga xam ne ci sa kanam tali bi dafa jàdd ci sa côté ndeyjoor da nga koy bàyyi waale xel su fekkee da ngay daw lu bari nga xaw a ralentir tuuti ba romb jàdd boobu bu ko defee nga mën a continuer say vitesse daw normal beneen panneau bi en face bi mu jàkkaar lool panneau bi tamit moom mooy virage à gauche boo gisee mooy virage boo tali bi dafay jàdd ci sa càmmoñ boo gisee panneau bu mel nii ñu defale ci flèche bu mel nii mu wër mbalu nii mel ne lu dëng nii mooy tali bi boo gisee tableau bii rek mooy tali bi ci sa kanam am na benn dëng-dëng boo xam ne si day jëm ci sa wàllu càmmoñ bu ko defee boo ci accès nga teggi sa tànk ba romb jàdd boobu ba teg waat ci yoon bi normal nga daal di ko mën a continuer daw normal kon deux panneaux yooyu muy ci wàllu càmmoñ ak wàllu ndeyjoor noonu la koy expliquer mooy virage à gauche bu dee ci français bu dee ci en wolof yoon bi dafa jàdd jëm ci sa ndeyjoor boo ko séenee rek da nga koy bàyyi waale xel. ñu ñëw ci beneen panneau bi moom tali bi dafay dëng ñaari yoon boo ci ñëwee ba seen bii moom moo gën a danger sax ndax tali bi ñaari yoon la dëng boo ko séenee rek en danger yaa nga xamal ne yaa ngi en danger da ngay war a teggi sa tànk ba romb tali bi dëng bii mu def parce que dafa dëng nii ñëwaat nii doo ko jël voie doo ko jël continuer normal léegi boo gisee panneau bu mel nii rek da nga koy bàyyi waale xel nga ralentir teggi sa tànk ba romb dëng bii nga xam ne mooy sa côté ndeyjoor la lay féete bu fekkee ne tableau bi nii la ko wane mooy côté bi sa côté ndeyjoor léegi dañuy ñëw ba ci beneen tableau bi tamit dina am sa côté càmmoñ ñaari côté yëpp la lay wan ndax bii day ñëw càmmoñ léeg-léeg mu am côté ci ndeyjoor waaye boo ko séenee rek panneau bi tamit boo ko séenee nga xam ne moo jëm ci sa wàllu càmmoñ boo ko séenee rek defal attention panneau bi moom boo ko séenee defal attention xam ne tali bi dafa def dëng boo xam ne si ñaari dëng yoo xam ne si il faut ñaari dëng yi boo ci yegsee da nga war a teggi sa tànk sinon bu fekkee ne li ngay daw dafa bari mën ngaa saaraan bu ko defee rek kon 4 panneaux yi ñu ne woon nañ leen jox leçon xam naa ne gën nañoo dugal vidéo mais ñu ngi ciy jégalu bu ko defee rek kii baa ngi noonu di wax ne wax moom moo yombul quoi léeg-léeg nga wax di expliquer mais am na ñoo xam ne si dinañ gaaw comprendre mais wax moom moo xaw a jafe quoi léegi nag ñu mayee benn kii boo xam ne si rek képp koo xam ne si sa bëñ dafay metti nga wut 3 xorom poole wala 4 nga nuggal lu mat kaasu wit ndox tàngal ko ba mu tàng nga jël 4 xorom poole 4 xorom poole nga def ko ci bàyyi ko ba mu yàbbi ci nga bàyyi ko ba sa làmmiñ ñeme ko nga lok ko ci bëñ bi metti wala bu defee pat wala bu bënnee di metti nga lok ko ci incha allah bu soobee yàlla day sedd kon bu ko defee rek asalaamaaleykum wa rahmatullah ba beneen yoon incha allah.